jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci jàmbaar news mbokk yi nuyu nañu leen am kontaante ak mbégte tey nag di bisi julli ñu seet si Jamaïcain njiital Jam Production nga xam ni kenn du ko présenté ci réew mi muy xale boo xamante ne bi mu dugg see ci làmb ba léegi wane na jom ak fulla ak fayda mooy promoteur bi nga xamante ne maanaam salaan la ku ko laal rek mu yëngu macha allah ñu koy baalu àq bu baax di ko baal àq di ñaan yàlla boole ñu jéggal waaye man moom xam naa ne amelu ma la àq yow yaa ma amel àq maa lay nuyu. Jiidi maa ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay jox bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañu julli say yonent bi dañu julli sëñ Muhammad sang yi du ma perte waaw Jiidi maa ngi lay fay di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di wax bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañu sant yàlla julli Seydina Muhammad sang yi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di nuyu sama papa sama turandoor Mouhamadul Mahdi Ibrahima ak doomam Cheikh Baye Mahdi di nuyu kilifa diine kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp waa Touba waa Tivaouane waa Thiénaba Cambérène Ngor Yoff Wakaam fépp fu kilifa diine nekk ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu xalifa général Pape Mahi yàlla wéral cëram oyofal yan bi ci kawam di nuyu waa Touba ñaan bu baax waa Saloum waa Kër Madiabel ñu ngi leen di ziar bu baax di profité ci occasion bi di baalu ñëpp ax di baal ñëpp ax di wax yàlla nañu yàlla boole ñu ci xaj bi jëm déwén waaw yàlla nangu suñu koor nangu suñu jaamu yàlla kenn ku ci nekk li ngay xëcc yàlla na la jege li ngay dàq yàlla na la sori yàlla mën na ko tayal na ko yàlla def di nuyu fi ma fekk ni muy kër sama papa père ba maa ngi nuyu père ba bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal xéwal di ko ñaanal sutura di nuyu njabootu père ba gi yëpp di si jiital sama directeur Mansour Ba maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm xewal sutura projet yi mu sumb yàlla yeggali ko ak jàmm si barke Seydina Mohamed mu am ci lu kawe njortam di nuyu may ba borom naay seen sik nga xam ne bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi benn jigéen jooyatul sañse waaw koo gis muy dox rek sañse lu rafet moo ko jaay waaw muy bitig bu mag bi di ko nuyu ñoom ko de njabootu père ba gi yëpp di nuyu tamit njaboot gi nga xam ne judduwuñ ci kër gi waaye si famille bi la ñu bokk di si jiital sunu mag Papa Sow mooy kilifa gi di ko nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu ñoom Góora Bey ñoom Daouda Gueye ñoom Sinti ci bu Góora Soog Ibulaay képp kuy fréquenté kër Père Ba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu suñu maman Ami Dramé di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal xewal di ko ñaanal sutura ko wax yal na ko fi yàlla bàyyi may ko kattan bàyyi ko njabootam ci barke Seydina Mohamed am na solo Jam dañuy dugg ci waxtaan bi rek mooy koor gi dafa dugg si ci fukki fan yu njëkk yi ñu gis Jamaïcain tukki dem bitim réew def tournée européen bëggoon nañu xam lan nga wuti woon foofu. waaw du fukki fan yu njëkk yi sax man fa laa wooree avant koor gi laa dem. waaw maa ngi fi jógee woon le 18 mars. kon boobu wóoraguñu. waaw lu waral loolu nag mooy dañ nekk ci làmb doon ay ndaw. nekk ci réew mi di liggéey bokk ci réew mi. yàlla def ñu tëggee làmb ba saison bi tëj wala pause ñu am visa. dañuy dem vacances seeti suñu xarit yi fa nekk. waaw vacances lañ demoon di wax dëgg yàlla. waaw noonu du aju sax jiili Sénégal nag daral la. kenn ku ne yaay jaay sa bopp. te jiili ku ci nekk prix bi ngay jaayee sa bopp moom lañ lay fay. waaw kon nañ sant yàlla rek ndax lépp lu waay ñu naan loo séntu seen ko. boo toogee xaar mu fekk si la. kon tey bu yàlla mënee def ñuy dem di ñëw dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. ndax boo delloo ginnaaw 10 ans ci ginnaaw. amaana bu ñu gisoon gaal sax mën nañ see dugg. waaw kon tey bu yàlla dogalee tey ñun ñu jugee Sénégal jël avion dem Europe di fa def ay 1 mois ay 15 jours di ñëwaat. ñu sant yàlla bu baax julli si yonent bi di wax ne nag lëg bu lekkee olam na ko gërëmee cooy. tey fu ñu mën a yegg ci àdduna. grâce à jiili waa kër gi nga fekk ni fii. ndax lu ñu doon Père Bala ndax man la jiili. buñ ko tegoon si yoon rek làmb day am. Jamaïcain topp mbër ñaan billet dem seetaan yi làmb. ba bu demee bay tëgg làmb ci at yu mu am dafa am lu ko waral. atte boo gis am na jàppal diw lépp Père Bag la. maa ngi koy nuyu di nuyu njabootam yëpp di ko ñaanal jàmm xewul sutura bu baax a baax a baax. am na solo nga dem bitim réew ñu jékki-jékki gis Jamaïcain def benn attaque jëmale ko ci CNG de lutte bi ñu bari ne daa dem daa daw dootul ñëwaat moo waral nga doon génn di def attaque yooyu li nga doon def loo gëm la wala da nga demoon bitim réew pour daw amoo porte boo jaar.
waaw ba tey amul problème comme dañ doon wax ne dama doon dam pour daw. comme ñëpp si naa. ñi waxoon ne damaa daw yëpp nañu rectifier seen bopp bu fekkee dañoo juum ñu ne ñoo juum su fekkee dañ def erreur de communication ñu ne erreur de communication. non ku doon laajte faale nga koy ngi ji lu may daw. ji lu nit di uti Europe fii laay toog am ko kër gii nga fekk ma fi am naa fi lu ne. waaw maanaam ñu nekk Europe dañ sax dañ leen di ñaanal bu baax. ndax ay doomu réew mi ñu am jom lañ. ñoo fa dem pour teral seeni waajur. kon kenn ku ci nekk yàlla na la yàlla defal teraanga ba nga ñëwaat ak jàmm. boo gisee bu ñu demee dañuy wër. dañ fa am ay soppe am ñu bëgg. tey ñoom ñëpp si téléphone la ñuy dégganteeg ñun day jot pour ñu dem saafante jeeg ñoom ñu ngi leen nuyu di nuyu waa France. ñoom Alain di dem Suisse di nuyu ñoom Maps ñoom Jéelaali Puy di dem Pays-Bas Hollande di nuyu ñoom Oncle. di nuyu ñoom Ibrahima Seck depuis Allemagne. waaw fi ma jaar voilà. jëli man su ma dawoon dem toog Europe danga maa war a jël si. du ma la jël si ndax mënumaa dem. xam nga lu tax. dama ne la bi Sénégal amee indépendance ba léegi. première fois nga gis ndaw bu am at yi ma am di tëgg làmb. jam na bàyyi di wax man ndaw quoi parce que yow esprit bi ngay dégager ku ko xool xam ni wax dëgg nga baal ma 1960. waaw amul benn problème xam nga non xam nga esprit. àdduna loo gis su nekk. formation daf ci am solo. man bi ma yóbbu daara 4 ans amoo ko. ma dem aw ma fa mag aw ma fa nijaay aw ma fa dara boo yeewul doo ci génn. bi ma jógee ko foofu noonu dama dem jàngi métier. dem nekk ci camion yi. di dem ay Mali Guinée Bissau Sierra Leone Libéria. comprendre nga jàng métier ji li man bu ma toogoon ci remarque da nga naan ma moom laa nàmp. yaa ngi dégg. lamb daf maa dab. aw ma at yi nga ko yaakaar dama teel a génn teel a yeewu xale bu ndaw laa depuis indépendance ba léegi mosoo gis ko am at yi ma am di tëgg làmb loolu lu leer la. te loolu nag gën naa bu mënee am li ma la wax man xaw ma Prodac xaw ma DER xaw ma FONGIP père ba mooy sama Prodac. mooy sama DER mooy sama FONGIP mooy sama état. macha allah moo njëkk a yëkkati. million bu bokk ndey ak baay teg ko sama loxo ci àddina. comprendre nga. kon bu ma wax ay damaa fàq ak damaa daw yooyu ay détails la. léegi ñun ñëpp ñu ngi jéggalu ci liñ la tuumaal ne da nga doon dawoo mais attaque bi nga defoon jëmale ko ci CNG bi lan la woon ci diggante Modou Lo Ama Baldé Modou Lo Boy Niang ñu gis jam def sorti jëmale ko ci président Bira Sène loolu yan kàddu la woon. waaw yow yaakaar naa bu fekkee yàgg nga ci làmb tuuti. xam ne man lépp lu ma gis ci làmb loo xam ne dama jàpp ne lii yoon bu mu nar a jaar baaxul ci ñu si njëkk a wax laa bokk. lu dama door a def sorti rek kañ ne bii ngeen mujj a gis. biñ fi jëlee temps bi maa njëkk a génn wax ko man bi may wax ci làmb di attaqué CNG. du Bira Sène jamono Alioune Sarr biñ fi tàncee Pape Sène. Yaaram Gueye Bébé Saloum. ne leen bu ngeen opéré wul du ngeen bëree. man maa doon leen di défendre. ci jumbax yi waaw. man maa doon leen défendre ci rajo yi di attaqué Alioune Sarr di attaqué Thierno ndax man bëgguma gis injustice. bi fi Rocky Balboa ñëwee gars yi jaay ko licence combat mag Bombardier taxaw ñu ne ko doo fi bëree maa ko doon défendre. waaw loolu wóor nañu bëri kon man loolu yàgg naa ci booy kase bi ko cekkeen bu bala bëggu gaañee. ba mu blessé mu toog fajuwul. maa ko doon défendre. kon boobu nekkuma promoteur. kon bu ma nekkee promoteur di tëgg làmb ma gis ñuy teg benn acte boo xam ne baaxul ci làmb ñaari réunion yi ñu ko waxee yëpp ma fekkee ko. te fa laa taxaw publiquement ne leen ànduma ci. ñu imposé ñu ko mu daw ñaari journée ma gis promoteur yi ko tëgg loru ci. ma xam ne si laa jëm. man nag duma xaar nga may rendi may door a wequ balaa nga may rendi laay wequ. après nga yëngu. ma yëngu boobu yëpp ci dëgg coow li yegg fu nekk. kon bii tamit du attaque. gis naa loo xam ne jàpp naa ne njuumte la. ci président ñun ñu nekk ay ndaw làmbu yaakaar ñoo xam ne làmbu ëllëg ñun ñoo koy mujjee ma génn wax ci. waaw attaqué wu ma kenn li ma ci wax lu positif la. waaw te man ci débat laa woote. xuloo ma xastewu ma saagoo ma. jàpp naa ne li ma wax nit mënu ci dindi virgule ku may weddi. da nga may weddi sa coobare waaye weddi woo ma ci xam-xam. yor nga numéro Bira Sène lan moo tax woowoo ko téléphone expliqué ko lii moo gënoon ngay def sorti. ji nag dina am wax boo xam naa ko jël ku génn wax ci biti. ci micro rek lañ lay wax lañ lay tontoo. ku jum ci micro tamit ci micro lañ lay yaddee. waaw Bira Sène sama père la. waaw yaakaar naa biñ ko falee man bokk naa ci promoteur yi nga xam ne. ñoo ko doon jàppale. dem télé bi ko njëkk a jël interview maa leen yóbbu këram. waaw fii nii bëri na ñu bëri xuloo naa ak ñoom ngir moom. man nag dëgg la. suñu gisee loo xam ne nii njumte la dañ koy wax du xase du dara. ndax moom suñu père la suñu lépp la waaye nag dafa am loo xam ne jàpp nañ ne njumte la ñooy leen lii njumte la
te teguñ ko ci xase ci xam-xam lañ ko teg. te buñ ma wowoon tey laaj ma fi ma ko teg ma génnee wax ko. kon seen jëb ajaguñ. ku ma mën a aj ci làmb. bañ a aj boo génnee def sorti kay ñu aj la. kanaa kon loolu ban. président Bira 5 ans rek baax na. waaw non nañu waxtaan nag. 5 ans rek baax na yow moom buñ la ajee 5 ans nga jaay ndox. président Bira CNC la jiite. yaakaar naa mënul am lu président de la république amul. ndax Sénégal dëkku démocratie la. man defaguma ci làmb luñ may ajee te yàlla bu ma def ci làmb luñ may ajee. waaw wax dëgg yàlla. macha allah am na solo jam daaw saison bi am nga ci 5 journée ren benn journée sax gisaguñ ko ci jam production ñu ci bari ne ki la doon financé wala ki nekkoon sa ginnaaw moom moo téye loxoom loo ko def xalaat da koo dóor parce que yooyu kenn du yow. waaw daaw def naa 5 journée ren defaguma benn journée juum nga. ren tëgg naa benn journée. waaw mooy Boy Faye ak Zambala non du daaw ren la 11 décembre la. te yaakaar naa ren promoteur yi nga xam ne dañ doon tëgg 5 journée 6 journée yëpp kenn tëgg ko. ndax saison bi nu mu demee benn stade fi am promoteur yi dañu bari. waaw sama lamb nag rumeur bi fi am di nga ko dégg. man ci micro laay wax te képp koo xam ne li may wax nii jàpp nga ne lu wuteeg dëgg da ngay génn ci micro nga wax. lamb ji li képp ku la taxaw wax moo xam da ko wax ci micro wala daf ko waxee ci réunion wala daf ko nettali wala daf ko waxee feneen. loolu du dëgg. lamb kenn ma ci financé. muy Père Ba ak Mansour Ba amul keneen ku mus a jël xaalisam ñëw ne daf ma financé pour ma tëgg làmb amut. ku ko wax waxul dëgg. ok maa la ko wax. wala man maa loon financé waate. waaw man maa loon financé waate xam nga di financé waate ak ñu lay financé bokkul maanaam nit jox ma xaalis ma ñëw di tëgg làmb jël ay nit jël lépp jox leen ba ku gis yaakaar na ñoo may jox looloo ci am. waaye kenn ku ne la moo may financé nag génnee preuve yu wane ne moo ma financé ne génnee lu wane ne moom moo ma jox xaalis may tëgg ay 5 journées suuf amul c'est pas vrai c'est faux. kon yow ñi nga wax ni Père Ba ak ñoom Mansour Ba ñoo ne sa ginnaaw ku dul ñoom nekkul sax. waaye ku dul loolu yàgg naa ko man loolu nëbb ma ko Mansour Ba bi may génn di def sorte di wax ne sama directeur Mansour Ba ñu koy ràññee ci làmb wala ñu koy xàmmee bariwul. man nëbb ma ko gis nga ku dul gërëm doomu aadama. doo gërëm suñu borom ku nit. yàlla wàccul jox kenn lépp loo gis lu nekk dafa am fu mu ko jaarale man du ma tirise man nëbbatuuma dama ne la at yi ma am mënumaa tëgg làmb suñ ma dimbalewul ba dama ne lépp ak jàppale nit ci àdduna noonu lay doxee président Macky Sall sax chaque jour nga dégg Sénégal leb nañ ay 1000 milliards 200 milliards 2000 milliards ci yeneen réew. Sénégal ku fi juddoo boo lebul di nga fay bor yaa ngi fay bor boo xam ne état bee ko leb indi ko fii. ñun suñ papa yi suñ yaay yëpp ay fay. non dafa ndànk chaque jour nga dégg ñu ne autoroute bi dañ ko leb. état bi ko leb. waaw. waaw état yi fay du yow de. yow da ngay fay ñëpp ay fay. maanaam leb ay diw dafa leb ak dañoo nekk ci ginnaaw yooyu ay détails la. dama ne ñun Afrique ba tey dañoo ne suñu ginnaaw. pont yi ngay gis autoroute yi ngay gis dañ koo leb Air Sénégal suñu avion yi yëpp dañ koo leb dañuy leb di fay. ku leb di nga fay ku lebul di nga fay kon nag ku yeboo nga leb xam nga lu bon. sàcc jël alalu jàmbur randal luxus jëlloo moomut waaye leb ba lebal ma liggéey. boo yoree fii 200000 sa poche lebal ma ko léegi. loolu moom sañ-sañ la nga ñëw ñu jékki-jékki gis jam production woo jame Baye Mandione xaatim ak moom signature contrat yi nga xaatim ak moom lan la da nga gis ni Baye Mandione produit bu baax la ci yow wala Baye Mandione produit la boo xam ne làmb dañ ko bëgg a sànni nga jël ko ak kooko fu ko fas yéene boole. non loolu sërite la rek xam nga ku tukki. gaa yi naan da ngaa daw ak dawoo boo ñëwee di nga woon gaa yi ne daw ma man bi may fii rek Baye Mandione kenn yëgul ne ñëw naa loolu sërite bi la combat bi ma bëgg dépassé na foofu. non lu leer laa lay wax. lan moo tax nga tënk Baye Mandione. non lu tax ma tënk ko Baye Mandione champion la tey bi ma ñëwee ci làmb moom laa njëkk tëgg te kóllëre dafa am solo. waaw Baye Mandione tey bu ko promoteur woowee sax ne ko Jamaïcain ne ko day tëgg làmb damay woo ne ma diw bëgg na sama combat kanaa doo ma tëgg. kon nit ki bu ngeen tollee foofu noonu wax dëgg yàlla lépp lu jaar sa loxo moom si moom nga koy jaarale. ndax tey su ma sañoon man bëgguma ko gis muy toog du bare. su ko keneen tëggul su ma ko mënee tëgg dama koy tëgg te produit bu jar la nag. wóop man Baye Mandione bi ñu signé léegi chaque jour champion bu mag woo ma ne ma jox ma Baye Mandione bu ma fay dara.
lan moo tax loolu neex la wala dañu jàpp non daf ko liggéey ci làmb du nooy neex. ku bëreeg Modou Lo. bëreeg Gris Bordeaux. bëreeg Papa Sow. bëreeg dem si yàlla si Moussa Dioum yàlla na ko yàlla yërëm. bëreeg Boy Niang. Baye Mandione bëri naa ak ñëpp. turam amul benn doomu aadama kuy dund làmb ko xamul Baye Mandione. tey bëri na mbër yu bëri fii nekk fi yàlla di leen di jox ñuy bëree di daan. Baye Mandione moo leen ëpp tur. mais ba léegi moo nekk roi des arènes Gambie. non moo téye couronne bi de. waaw gis nga. ba mu ko moo xoyantaan maa leen boole fii. Baye Mandione tey lu yàlla defal mbër defal na ko ndax bëri na combat royal Gambie. bëri na ci stade 45,000 francs mu fees. bëri na ci làmb Baye Mandione mooy mbër mi nga xam ne. moom lañ njëkk a tëgg drapeau président jël ko loxoog loxo. est-ce que xam nga ne làmb lu muy rëy rëy maa si njëkk a teg loxo drapeau ci loxo président de la république. waaw ku ko def wax ko. maa njëkk a tëgg làmb tuddee ko président de la république mu recevoir ma jël drapeau bi loxoog loxo. ku fi tuddee drapeau président da ngay yónnee ministre nga koy jox wala kii nu mu tuddati directeur cabinet. ñu fi tuddee président de la république drapeau yëpp directeur cabinet la ñuy jox wala ministre drapeau chef de l' état bi Sénégal di tëgg depuis indépendance ba léegi. ministre a koy jël waaye chef de l' état jëlalu ko boppam. kon loolu maa ko njëkk am ci làmb maa njëkk a tëgg làmb tamit dëkk boo xam ne du réew mi. yóbbu fa télé privé mu defal ma 8 heures de temps 9 heures de temps direct. te lépp Baye Mandione la tombé. Baye Mandione koo koy boole. waaw dama ko côté. lu tax nga koy côté. waaw non làmb la rek. loolu moo ciy bës adversaire bi kii yoo ko. amoo accord am loolu moo ciy bës bi jëli ndax Baye Mandione dafa jógee ci combat am défaite nga gis commentaire yi bëri. keroog bi ma ko signé dama toog rek publier ko def point. ku ma woo appel ma aju ndax xam naa nit ñi. dañuy bëgg a xam kan lay dajeek. waaw gis nga vidéo bi mu duggee. Baye Mandione gëj na def vidéo bu amee noonu fii ndax ku ci nekk bëgg nga xam kan la Baye Mandione di dajeek. comprendre nga. loolu mooy jaay événement bi fi mu toll nii déggoo li ma la chaque jour mbër woo ma wala agent mbër woo ma ne ma jox ma Baye Mandione bu ma fay loolu mos nga ko gis si làmb chaque jour ma gis ko. léegi bu amee adversaire ban mois nga ko fas yéene tamit. du yàgg léegi tey ñu bëre incha allah rabi fin saison Baye Mandione day bëre dama koy am kay lan mooy da ngay am dat ma jënd naa licence. bu adversaire Baye Mandione taxawee dinaa def li promoteur def jër ñaari licence yi dem CNG jox leen caution ñu jox ma daat ma tëgg incha allahu rabbi. ngay jaajëfal bu baax loo bëggoon wax loo xamante ne laajuñu la ko te bëggoon nga ko sànni. waaw li ñu bëgg a wax mooy làmb ñu ñëpp ñoo ko bokk. dañu rafetal xol yi tàppe xol yi. xool lu jëmale làmb kanam. làmb tey gars yi dañ ne day dox làmb doxul jiili man li ma gëm. làmb fekk demul ba raison yi nekk Sénégal raison bu ci nekk di tëgg ay làmb yu mag ay événement yi mag làmb des naa dox kon nañu alerter làmb ji tas ko ci raison yi état gën a dugal seen loxo ci làmb société nationale yi sponsorisé ñu làmb avancé loolu la ñuy ñaanal ñëpp di nuyu promoteur yëpp di profité di baalu waale ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñëpp jàmm xewal sutura bu baax di wax ne Parcelles nag moom léegi xam nga affaire yaa ngi doy màgg promoteur yaa ngi fi di bay seen waar ndax boo xoolee parce que di li làmb yi fi dàqee promoteur yi nekk Parcelles la ko tëgg de waaw jàmbaar production Ibulaay production jam production PABC events kon wax dëgg yàlla Parcelles ñu ngi bay seen làmb wàll ci làmb Pape Abdou Fall waa Parcelles la kenn mënu ko fi génnee kon xam nga waa Parcelles yi moom ñu ngi góor di nuyu promoteur yëpp ñoom Assane Ndiaye ñoom Fallou Ndiaye Ibrahima Diop ma kan mbeng léegi Nicolas yi képp kuy promoteur maa ngi lay nuyu bu baax ñoom Petit ñoom Modou Baye Fall Amadou Baye Fall sax Parcelles dëkk xam nga di la jox sa wàccuwaay bu baax ñoom Jibi Ndiaye ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim juum wala boo juumul doo matal ñoom Fouta maa ngi nuyu ñoom ñëpp di profité di baalu waale ñëpp àq di baal ñëpp àq di wax yàlla nañu yàlla boole baal jidi di wax ne nag yàgg nga maa dékk micro may bég waaye micro bii nga dénk ma tey dama ci kontaan lu tax ma kontaan ci mooy sama alal nga ma dékk micro muy jàmbaar tey bu ma waxee neex na ma waaye bii moo ma dàqal ndax fii déggoo li ma wax lu ma am ci làmb ñoom la bu ma demee bañ may dékk micro ñoom la kon tey boo ma dékkee micro bi ci jàmbaar news dama nga ciy bég dama ciy kontaan jàmbaar news nag yàlla na dem ba raw bépp télé ci réew mi ci barke Seydina Mohamed yàlla bu fi kenn wax lu ko nit di xeebee waaw yàlla bu jàmbaar news dugal vidéo boo xam ne askan wi dañ siy am lu leen naqadi wala askan wi dañ siy bañ a bég waaw lépp lu mu dugal nay doon leer ndax nag fi mu juddoo kër ak leer la waaw te am nañ yaakaar ne dina dem fu kawe di nuyu ñëpp di nuyu ñu ma fi toogal ñëpp comme ne ndax ci bu ancien Modou la maa ngi koy siyaar bu baax
waaw di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax di nuyu Ibulaay production góor a béy ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di nuyuwaat PDG bu baax Mansour événement yi mu sumb yàlla mottali koog jàmm surtout la de guerre mu ngi suñu kanam papa sos Ada Fass ñoom Dame Sène Modja ambulance gargada ak combat yi ca topp yaakaar naa ne incha allah rabbi ñoom arène nationale bi ñoom lay mustu te mu ngi suñu kanam di ñaanal ñëpp jàmm xewal sutura baax di nuyu sama xarit Pape Coupe Lamine Seck série maman maa ngi koy nuyu baax borom di TV sama xarit la maa ngi koy ñaanal jàmm baax di la nuyu di nuyu sa caméraman Jibi di nuyu nag na jili waa Europe ndax jili boo demee ci dëkk ñu teeru la tatagal la amoo lu delloo leen jukkal te jili làmb ku ci nekk fonk ko balaa nga koo xam génnal jili est-ce que xam naa jox exclusivité sama yoon bii passé tu ñu refule ma waaw jili dama toog sama xel barki Seydina Mohamed biñ ma bëggee refule sama xel ci yow la njëkk a dem dama doon waaj moom buñ ma delloo si woon damay ñëw jubali Gàmbi làqatu ba sama séjour jeex ma door a ñëw barke alxuraan te moo tax làmb nañ ko fonk waaw li ma ci làmb defal mooy jili dama waroon a voyager janvier bi ma war a dem janvier ma toog dew ma sama réservation de hôtel bi ma yoroon kii jeex na depuis janvier man fàtte naa ko bi ma war a dem dama dagg billet rek dem wàcce aéroport gars yi samp ma ñëw ñu laaj ma réservation hôtel ma xool gisuma ñu laaj ma hébergement amoo réservation waaw aw ma réservation aw ma hébergement waa ji ne ma doo dugg toogeel ne ma toog gars yi yëpp dem vol bi ñi ma àndaloon yëpp génn mu des man kenn billaahi wallaahi policier bu dëgër bopp ñu dugal loxo dugal tànk mu ne ma doo dugg amoo réservation amoo hébergement mu daaj ma sans dépose ma génnee du takku wan ko samay carte waa ji ne dara doo dugg ma toog ne comme fii moom yàllaa fi des bàyyil ma yëngal rek neex benn naqari benn ma aalu na ko yéen dañuy raciste man soxlawu ma fii yàgg naa fi dugg génnee sama presse bugg lamb bi laa génnee dóor si table ji ne ko man kilifa laa man soxlawu mu fii xam nga mu ba mu génnee presse bi moom xoolu ko beneen policier bi mu dendal moo mu nekkoon ci beneen gise bi comme nit ñi jeex na mu dégg suñ coow bi mu ñëwee ubbi gis na ma yow sénégalais rasul ndax man sénégalais lu caa quoi espagnol la ma ne ko non du ma mbër promoteur laa damay organiser ay lamb Sénégal mu ne ma yu noo xuwaan xam nga ñoom xuwaan mooy seen mbër ma ne ko non ay noo xuwaan very well xam nga waa ji xool reetaan xam nga dañ bëgg affaire lamb gis mbëri ne waa ji non na ma bàyyi ma dem waa ji kaseel ma foofu jiili yàkkamti bi ma yàkkamti pour dafi sama vol sama téléphone bi sax laa ko bàyyi billaahi moo tax lamb jiili ku ci nekk respecté ko xam ne chaque jour ay nit a ngi sori di la seetaan ndax buñ demee si diaspora fu ñu dem ñu teral ñu di nuyu waa Espagne waa Lava PS ku ci mel ni Bàcc Mbay ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm xewal Grand Lamine ñoom Alam Daar ñëpp ñu ngi leen ziar ñoom Bas Balago ñoom ñëpp Moodu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu Mams sama partenaire la maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Suisse Genève maa ngi koy ñaanal jàmm xewal ñoom Jéelaali Puy di nuyu ñoom Alain depuis Paris di nuyu oncle depuis Hollande Pays-Bas di nuyu tamit Ibrahima Seck borom Allemagne waaw borom sa xarit borom Allemagne borom Gurona maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu jabaram ñëw na sax maa ngi koy ziar baax waaw di ko ñaanal jàmm baax a baax ji di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm xewal ku lim doo matal loolu dang di nuyu nag sama partenaire Maam Abdou maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal noonu côté ko loolu bakkan laa ci teg di ko ñaanal bu baax a baax di ko wax ne na xelam daal incha allahu rabbi lépp dina jaar yoon waaw jërëjëf Jili am na solo mbokk yi Jamaïcain lañ dalaloon vraiment mu nekk nit koo xamante ni daanaka boo gisee ñuy waxtaan ak moom di kaf di ree moom moo ñu ko won moo ñu may loolu ndax nit ku woyof la nit ku baax la nit ku yaatu la mbokk yi di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xewu làmb jërë ngeen jëf